waaw li ñuy jiite rek mooy sant sunu borom mi nga xam ne moo nu wërsëgal ci mbaaxam ñu woote bisu tay bi yàlla dogal ñu fekke ko di leen sant yi tamit yéen presse bi nga xam ne yéen wuy si nga xam ne tey woote bi yéen lañ ko jagleeloon. le 23 dañoo woon Sénégalais yi tey la 11 ñu ne nañu woo presse bi yittey woote bi nag wala yillay woote bi sëñ Babacar Mbuub wax na ko di ko jaajëfalaat bu baax a baax moom mi nga xam ne mooy coordonné ànd sàmm jikko yi mooy lu man ñaari at ànd sàmm jikko yi dafa am ci liggéey bu mu nekkoon mooy dox ci ay jéego ngir mën a tëgg luwaa boo xam ne ni dafay criminaliser ak ngóor jigéen bi ñu waree tëgg luwaa boobu nag bi ko ànd sàmm jikko yi xalaatee doyloo wuñu rek ñun sunu xalaat mais dañu wax ne lii nu xalaat ndax xalaatu sénégalais yi la yi nga xam ne ci seen tur la ñuy liggéeyee ci lañ ne nañu wàcc ci terrain bi dem wax ak sénégalais yi gaaral leen documents yi nga xam ne ni tey mi ngi tasaaroo partout ci Sénégal yenn yi gouvernement du Sénégal moom moo ko liggéey tudd naa ko ci ndorteel conférence bi lu ci mel ne Sénégal nga xam ne 2016 ba jàpp 2024 2025 lépp lu jëm ci xàllal yoon ak ngóor jigéen mi ngi ci biir document boobu noonu la dem nañ ci biir document bi bay wax ni war nañoo sensibiliser sénégalais yi jaare ko ci bàjjanu gox yi ak ASC ak yu ni mel ba nga xam ne léegi ku defati naka sudul noonu góor jigéen dañ lay topp ci yoon na mu gën a gaawee nag ak daan yi gën a sévère ñu teg la ko boo defee góor jigéen naka sudul noonu loolu gouvernement du Sénégal moo ko liggéey muy Sénégal ak yeneen i documents yoo xam ne ni sëñ Babacar am na yum ci cité yu baree bari la te yooyu noonu yëpp population bi yëgunu ko population bi lan la ñuy dégg mooy président Macky Sall mu taxaw ca bitim réew ñu invité ko ci ay télé buñ ko laajee ci mbirum góor jigéen mu ne loolu noonu léegi sénégalais yi nanguwuñu ko journaliste bi laaj ko ne ko waaw ndax góor jigéen yi mën nañoo mars biir Sénégal mu ne bu leen neexee mbaa du ñu am problème ak gouvernement bi mu ne déedéet mbaa du ñu am problème ak population bi mu ne ko loolu garanti wu ko garanti wul ndax góor jigéen yi buñ doon mars fii ci Sénégal danañ am problème ak population bi mais daal gouvernement bi duñ am ak ñoom problème loolu muy signal bu fort buy wane ne am na loo xam ne ni population bi ñoo ko war a régler mais nekkul gouvernement bi ci benn côté. kàddoom googu nga xam ne moom lay wax bi fi Obama ñëwee loolu la waxoon mooy Sénégal pareeguñu ngir mbirum góor jigéen ba yeneen yi ci toftalu yëpp mooy Sénégal fekk maa ngi fii ngóor jigéen du fi duñ ko daganal mais discours bi bokkul ak document yi li nekk ci wax yi mooy du fi am mais document bi mooy am na fi ndax bu ñu leen xàllalee yoon ci sensibiliser sénégalais yi ci xamal leen gravité bi nekk mën a def naka sunu noonu góor jigéen ba bu ñu jàppee ay góor jigéen du ñu fanaan kaso góor jigéen yu takkante bu ñu leen jàppee benn fan ñaar ñu am pression bu ñu teg pour ñu bàyyi leen bi loolu amee nag ci lañ ne jug taxaw jot na ndax dégg nañ ministre boo xam ne ni nee na mbirum góor jigéen gouvernement bi nekkul da cee wax lu leer maanaam texte yi acte contre nature lañ wax boo xam ne ci public nga ko defee maanaam ñoom fekk demoo ba nga xam ne ci mbedd mi la ñaari góor nekk di sëy gouvernement bi amul ak yow problème maanaam bu ngeen demee ci benn salle def seen benn réception takkante mën nañ la bañ a teg ay daan ndax loi bi waxu ci lu leer loolu nag moo tax ànd sàmm ji koy jóg ne dañoo bëgg weesu acte contre nature mais criminaliser lañ bëgg ñu jàll fa ni ñu criminaliser vol de bétail criminaliser ko viol la ñu bëgg ñu criminaliser ko ngóor jigéen mooy képp koo xam ne def nga ko fésal ko koy def ci biir néegam tëju yoonu kenn nekk ko ci ànd sàmm ji koy ci loi bi ñu tëgg loolu noonu la dugaluñ ko ci waaye lépp lu jëm ci fésal ak ngóor jigéen moo xam dañuy takkante moo xam dañoo bëgg a manifester ci mbedd mi moo xam dafay dem ci promouvoir leen maanaam jàppale leen lépp lu jëm ci lu mel noonu la ñu bëgg loi bii nii buñ ko voté mu dakk ci Sénégal ku ko defati daan yu sévère tegu ci sa kaw la ñuy gisee góor jigéen ci mbedd mi muy dox lonkanteeg moromu góoram gàddu saak aw ndaw di ko sànni xeer ak i dóori yat la ñu bëgg ne léegi loolu bu amatee dañuy jàpp góor jigéen yooyu yóbbu leen commissariat ñu bind PV yóbbal leen procureur loi bi ñu voté assemblée teg ci ñoom daan yi gën a sévère ba bu ëllëgee keneen dootu ko xalaatati def muy góor nag muy jigéen ndax bu ñu ne góor jigéen dañuy fàtte jigéen góor ni mu amee tey ay góor yi jug ne dañuy takkante noonu la amee ay jigéen yi jug ne ñoom itamit dañuy takkante ci seen biir te loolu noonu la bu mu ci manti doon musiba la xam nga loo xam ne yàlla tukkal na ci réew ni ñu ko mën a waxee maanaam muy xaw mu luut lu mel noonu tey yàlla rus na
xeetu yenent bi ba am na loo xam ne du leen ko teg waaye jafe-jafe yu dul dakk feebar yu dul dakk day juddoo ci ngóor jigéen ndax yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne nu lam tadharil fahishatu fi qawmin qat hatta yu'linu biha illa fasha fihimu taa'unu wal awjaa'u lati lam takun madat fi aslafihim lu bonee ne ngóor jigéen ak njaaloo du dem bañ fësal ko ci am réew lu dul yàlla wàccee na ci seen biir ay feebar ak i métit yoo xam ne seeni maam xamuñ ko woon tey corona baa ngi ni lëmbe àdduna bi tëj àdduna bépp mënuñoo dem mënuñoo dikk ñu fitnaal nit ñi ay kaa suba ay kaa ngoon ay moor suba ay moor ngoon te bokk na ci li Yonent bi waxoon ne mooy indi lu mel ne corona mooy ak ngóor jigéen. constaté nañ ci biir discours bi tudd nga fi xalif généraux yi def nañ seen signature ak bind nañ aussi def seen signature. ban appréciation ngeen ci wax ak discours ba fan ngeen ci bëgg a yegg ak ñoom. waaw ci biir sénégalais yi bi ñuy wër dem ci sénégalais yi dañoo dem ci ñi yilif sénégalais yi gouvernement bi dafa jiite sénégalais yi mais yilifunu sénégalais yi ñi yilif sénégalais yi mooy xalif généraux yi imaam yi ñi jiite association islamique yi waa jàngu bi waa bois sacré bi ñii ñoo yilif sénégalais yi moo tax bi ñu jugee dem ci 45 départements yi ba mboolem sénégalais yi nga xam ne daje nañoo ak ñoom ñu signé yamuñu ca mais xalif généraux yi noonu lañ demee ci ñoom ñu signé sëñ Babacar wax na ko léegi ci biir discours bi ñaari xalifa yi bu ñu signé woon mu doy sëkk muy xalif général des Tidianes sëriñ Babacar Sy Mansour xalif général des Mourides sëriñ Mountakha Mbacké ñoom ñaar ñi rek bu ñu signé woon ne dañoo bëgg ñu criminaliser ngóor jigéen président Macky Sall dafa war a def projet de loi ne ñi ngi wuy si sàkku téefuk ñaari xalifa yii ci liñ bëgg ñu defal leen ko sëriñ Babacar Sy Mansour bi mu signé ba noppi sëñ Babacar wane na la mu bind nga xam ne moo ko bindal boppam muy ñaari xët yoo xam ne ni dafay confirmer signature am ngir bëgg projet de loi bi na mu gën a gaawee ñu voté ko assemblée nationale sëriñ Mountakha Mbacké moom it ba muy signé lu mel noonu la def moom it lu man ñaari xët la bind confirmer ko signature am ñaar ñii rek doyoon na waaye yemul ci ñoom ñaar xalif général bu Ndiassane signé ne dañoo bëgg ñu criminaliser ngóor jigéen xalif général bu Thiénaba sëriñ Abdourahim Seck yàlla na ko yàlla yërëm ba muy dund bind na signé ne dañoo bëgg ñu criminaliser ngóor jigéen xalif général bu Yoff xalif général bu Medina Baye xalif général bu Medina Gounass Cheikh Ahmad Tidiane Ba mbooleem xulafaaw yi kenn desul ñëpp a signé association islamique yi Al-Falah jamaatu Ibadur Rahman Riis Al Wahda Daarul Istiqaama ñi leen jiite ñoom ñëpp ku ci nekk bind na signé ne dañoo bëgg ñu criminaliser ngóor jigéen yamu ca mais association imaam yi mboolem association imaam yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal moo xam ñu jege nag wala ñu sori laataa ñi leen di jiite di signé mboolem imaam yi ci 45 départements yi amuñ fuñ ca dem lu dul ne imaamu raati ba nekk ca dëkk ba dem nañu seeti ko mu signé ne dañoo bëgg ñu criminaliser ngóor jigéen gannaaw loolu noonu la ñu leen jiite ci imaam yi ñëw taxaw gis ngeen keroog bi ñu wootee fële ci obélisque mboolem ñi jiite imaam yi kenn desul noonu mu amee ci biir ñooñu gis ngeen étudiants yi keroog obélisque ña nga fa ña leen jiite confirmer seen signature gis ngeen ña jiite médecins yi keroog ña nga fa waa kisem sa dàmbooj moom gis ngeen acteur la ci biir ànd sàmm jikko yi nga xam ne nii mboolem secteurs yi ci Sénégal amul boo ciy tudd lu dul ña fa nekk nee nañu dañoo bëgg ñu criminaliser ngóor jigéen mais loolu noonu le bu ko ñun ñëpp waxee lan moo ci desati mooy ñun ñu dox ay jéego ngir loolu sotti waaye am na loo xam ne liggéeyu ànd sàmm jikko yi la mais am na loo xam ne du seen liggéey mooy sénégalais yi bëgg nañ ñu criminaliser ngóor jigéen mais fan la ñuy jaar mooy assemblée nationale lañ mën a jaar assemblée nationale nag ñun amuñ xam-xamu bind ay loi ngir na muy tëddee ci constitution bi moo tax dañoo jug seeti ñoo xam ne seen xam-xam dafa màcc ci wàll googu noonu le ñoom ñoo bind loi bi article yi na muy tëddee ñoom ñoo ko xam wax nañ ne la daal idée bi nga xam ne am nañ ko waaye ñoom ñoo xam naka la ñuy jàllalee idée boobu noonu le ba loi bi yàlla dogal ñu tëgg ko ba mu yegg ñu waxtaan ci ki député ku ci mel ni ki Mamadou Lamine Diallo nga xam ne nii ay yoon taxaw na assemblée dénoncé mbirum góor jigéen waxtaan na ceeg moom mu joxe ci xalaatam ku ci mel ne député Cheikh Bamba Dièye ci ñooñu la bokk Giraas yi ca ñooñu la bokk ak yeneen député yoo xam ne Aline Souaré ca ñooñu la bokk ci tënk daal ñooñu ma tudd noonu ku ci nekk volonté wu na ne projet bi bu ñëwee tegu ci seen loxo danañ ko jël yóbbu ko assemblée nationale. moo tax tey jéego bi ñuy séqi tey mooy def conférence wax ak yéen presse bi yëgal sénégalais yi ne leen liggéey ba ngeen ñu santoon noppi nañ ca léegi lan moo cay topp nag mooy yóbbu ko assemblée nationale. bu demee nag ba tegu ci taabalu assemblée nationale
danañ wax ak sénégalais yi ne leen tegu nañ fa léegi nag ñu toog di dégloo bu ñu ko jàllalee danañ waat sénégalais yëpp ne leen député yi kat lañ sàkk woon pour ñu defal nu ko defal nañ ñu ko buñ ko jàllalewul te loolu noonu la xalaatuñ ko loi bi moom ala kulli xaal dafay jàll moo xam A wala B loi bi moom day jàll su fekkee ne defaluñ ñu ko te ñaanuñ ko yàlla danañ waat sénégalais tamit wax ak ñoom te su boobaa la ci war a toftalu après du waxum penc mais lu ñuy liggéey la ba yegg ci incha allah.